xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nag la ñuy daal di wax xibaar bu tiis bi ñu daal di yewoo ki nga xam ne nag moom moo di Fulbert Sambou nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal te loolee nag li ko waral du leen lu dul faat ba nga xam ne nag daal di nañu ko koy def ca jamono yi ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall jamono yi nga xam ne nag moom moo jiite réew mi loolee nag nekkoon ab mbir mu doy waar boo xam ne nag ñu bëri ci Sénégalais yi doon nañu ko ñaawlu moom nag la ñu daal di jot ab xibaar bi ñu xëyate suba ñuy wax ne kii nga xam ne moom moo di waajuram bu góor di wuyoo ci Fafa Bourama nag moom moo daal di ñàkk bakkanam ba tax daal ñi ngi koy ñaanal yàlla sunu boroom jéggal ko ay bàkkaaram moom képp kum fa daal di fekk kon nag ñi ngi demandé waat li nga xam ne nag moom moo di justice mu daal di jukk ca kooku nga xam ne nag moom moo di Fulbert Sambou waaye itam ak Didier Badji ñan ñoo leen faat waaye itam ak ci ban anam la ñu leen daal di fàtte ndax loolu la nag jamono ji ma ngay daal di bëgg a yàgg kon nag ñi ngi ñaanal waajuram bu góor nga xam ne nag jamono ji moo fi daal di bàyyi ko